ma ne leen dafa am loo leen di jaawale da ngeen di jaawale Gana muy waxtaane magum maami kenn ku ma waxtaane ngir bu judd amul mag mu sëñ Tuubaa defar mu ne yaa xasida gi laa yemale kenn gënuma maam bu doon mu judd ña ca doon démb bu doon suñu sama maama leen manoon fopp doon leen dàq nangu seeni alal di ceddu defarug sëñ Tuubaa na may xeela xasida wa kaana xaqan laay xoole sëñ ma paate amal damay xoola nangam laay xoola nangam ku bëgg ko wax ci leen da nga koy seeti ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la ku mu tudd awma ci soxla ba ma ca waxee am koy wax ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu te moo ko waxoon tey ji nga tapp say nopp amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fopp ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp mësi wuñu jag mësi wuñu baax fakam zalimin wal wasra an qad wahru falamma ataka sara adlan bila wasar ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut dëgg la ay bandiir sëñ Tuubaa defar na leen defar ñu ni tooñ defar ñoom ca démb duñ yan kenn du leen yónni mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa kenn toppiwu fi kenn juddub démb bi sëñ Tuubaa ñëwagul ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla ku mën a santaane tool tey sëñ Tuubaa nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole jun mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxu sëñ Tuubaa fi dindi loolu nekki wuñ fi nag diwa diw jur loolu taxunoo jóg nañ amee possibilité valable ci wakaanaa xan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne dëgg la te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Tuubaa li ma am sama maam sëñ Tuubaa jox kooku ma saaga la ñeme naa laa saaga damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoo ku wax rek ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Tuubaa doxut ma tudd sa maam ak la mu yor tudd la yow xam ne ñaari xaj ngeen kon fi waggal sëñ Tuubaa ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy loolu mooy li ma gëm moo tax màggal gi jàll ma tudde leen nii lañ toogee waat ci jumaa ji keroog toog na suñu bàyyi ku weddi waxam nun nga xeet kon loolu wane na ñoo ngi lay sant sëñ Lamine na nga nu santal sëñ Yuusu ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp man bu ma goree yéen lu ma def boole leen ci ndax loo leen def boole ma ci mosoo leen a woote dara te woowoo leen ni ca boole ñi ci liggéey biit ku koy def yéen la koy defal kon noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm sant soppe yëpp sant dëkkandoo yi ma bokkal dëkk saam sunu woy jur yi ne ca koñ bi ñoo ngi leen di sant bàyyi bii sëñ bàyyi daam jaw ñoom ñëpp gërëm naa leen sant naa leen ndax ñoo dëkkandoo lii nag seenu liggéey la yéen ko moom ndax daara alxuraan kenn moomu ko jàkk kenn moomu ko kon seenu liggéey jigéen ñi soxna Joor Jaw yéen ñëpp xam leen ne liggéey bi yéen a ko moom waaw ndax kay ku ci sa doom jàggit mu jariñ la boo liggéey da lay dem taxawal leneen lu raw lii du ab bitiku magasin bu ñuy commerce du muñ naan nangam yëfi yàlla ndax bu ñuy woote xa yàlla salaale ñoo xa yàlla fala ñëpp ko bokk kon nag noo ngi leen di sant yéen nit ndax bañ ko amee yitte ba léegi bàyyi ngeen seen yitte bàyyi seen taxawaay ñëw ànd ak ñu liggéey kon nag na ngeen xam ne amu ci kenn fu mu tàmbalee wala fu mu ci yam yéen a ko moom seenu liggéey la amuñu la fa la ci yam noonu la ñuy sant mbokk yi féete saaf yëpp Baye Sam bu ñu waxee tudd la mat na jànkatu xasida yi bu ñu waxee seen bàcc ak seen Ousmane ñoom it dañuy samay xarit doon nit ñu baax bañ ñu jàppee ci démb la bërki démb loo yokk neex na leen xam nga dañuy wax ne ku iñaan borom xam-xam yi nee na ñett lay def bu la gisee dalay tàgg yaa fi gën boo ko wanee ginnaaw mu ŋàññ la bu musiba dalee sa ko mën a ndokk loolu mooy nit ku iñaan loolu la borom xam-xam yi def définition boobu te man ab ceddo laa xam naa dara xam naa ku baax ak kuy ngistal ak kuy wax leneen ak leneen si Amadou Kara sëñ Maam Thierno ñoo li tax ma ñëw ci ñeenti kilifa yi ma bëgg a mujjee waaye sëñ Amadou Kara maa koy sant sëñ Modou Kara daf may wax na ma ba ren di déwén wala li ci kanam rawu ci bët loolu la may wax 2020 bañ dëkkee jàppante la ne ma sëñ Touba bu fi nekkoon da lay ameel salaire bu mu lay jox ndax sa njàmbaare sa góor-góor loolu moom maa la ko gàddul na ma nag amut fi fu ma ko tànk bu ñaar téeméer ñëwee ñaar téeméer la bu million ñëwee million la bu dërëm ñëwee dërëm la démb bi ñu nee dañuy teg xeer dane ma tegu xeer woo xanaa ngi mi woo ciment kenn dafa jëkk ma ne ko damaa xamagul nu may def camion be 20 tonnes la def mu ne nañ ko siimee xeer wi te dima daana bu dutoon yëfi sëñ Tuubaa la damay wax ne ñëpp téye seen loxo ma def waaye nag lu ñëpp bokk mënu maa wax ne ñëpp téye seen loxo te ku xool ci vidéo yi gis na ñaata yoon sëñ Modou Kara bàyyi na ay yitteem ñëw ci sama kër gi te ëppee na ma nu ñuy ëppee dara rek sëñ Modou Kara ëppee la ma waaye teewul mu gungenu teewul mu gàttandu teewul mu jàppale ma teewul mu taxawu waxtu woon démb dafa maa mujj ne ma lii nga am ci man mooy jël téléphone di la woo kenn amu ko ci man loolu kon doomam jiit di sëñ Maam Thierno mu gërëm ko nga xam ne ba muy sama njëlbeenu jàppande sëñ bi moom mi la ma boole loon moo tax ci suba ba léegi ñu ngi ni teew bàyyam doyloo ko ci lépp lu mën a doon ba gis nga lu muy lijjantilu ak lu bari da ko ciy sant am na ko ko mag ci kër ga wala am ko mag ci kër ga bàyyam lu ñu joxe ci moom ñoo ngi koy bàyyi xel te jëfam rek ko may kon nag sëñ Maam Thierno noo ngi sant sëñ bi bu baax ñoo ngi koy gërëm li mu defal yëg nañ ko baa doola moo du sant
te noonu da doon sant ndax du ñu ay baatoo gërëm nañ ko bu baax di sant sëñ Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir keroog bi ma demee yóbbu plan bi wan ko fekk ko fii ci këram gii ci boori hôpital dana ma jëf ji sëñ Tuubaa képp ko moom lii moom ëpp na baal ma demal la ci sëñ Muntaxa waxuma loolu waaye la ca gën a yéeme mooy boole na ma jëmm yoo xam ne kenn ku ci nekk dane ma bu dee da ngaa bëgg ma def lépp da ngay wax ma def lépp bu dee da ngaa bëgg loo ma ciy sas nga sas ma ko ndax ñëpp a ko bokk kon nag waxuma yem ci ñaan gi ak noonu waxuma wétali gi waaye da caa ànd ak noonu ci liggéey kon sëñ Bassirou Abdoul Khadir da nga koy sant da nga koy gërëm Cheikh Abdou Samad sëriñ Chouaïbou damaa defee ne bu ma taxawee ne Cheikh Abdou Samad sëriñ Chouaïbou sama sang bi wax léegi seen jiit doy na ci sa Cheikh Abdou Samad daa mujj na moom yaay sama taw ci kër gi yóbbu na ma ñaari yoon mag wan ma Rasulullah li mu mujjee man bërki dem damaa woo ba ma ñëw mu génne gaal yi mu denc te bagage yi Serigne Touba nekk ci lu ci nekk mu ne ma laalal li defal li ne ma laa taxaf innaka minal aminin loolu laa la mën a loon demam kon mënu ma ko fay li muy tàng gis nga moo ñëw boppam teg xeer yi ba noppi wax ne nañ ko fekk ca këram mu yëkkati kàddu yi woote ci liggéey boobu kon noo ngi koy sant Cheikh Abdou Samad noo ngi koy gërëm ci liggéey bi ak jàpp gi di sant bu baax Serigne Cheikh moom Cheikh Abdou Latif sëñ Cheikh liggéey bi keroog bi ma ko wooyee wax ko dane ma loolu moom li muy jàmp ñëwal tey ñu dem ci Serigne Mountakha ku seetaan vidéo yi xam na ne sëñ Cheikh bu Cheikh Abdou Latif moo doon jottali kàddu yi ndax mbégte moom ci am daan na ma jàmbaar dañ koy kañ dañ laa war a kañ dañ laa war a ñaax sëñ Cheikh a ngi nii kon teew di doomam loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Cheikh noo ngi lay nuyu noo ngi lay siyaar noo ngi yóbbante cant ak ngërëm ci sëñ Cheikh moom Cheikh Abdou Latif keroog wane na ci kanam sëñ bi mbégte moom am ak xol bu sedd bu mu am ci liggéey bi noo ngi koy sant bu baax ndax ëpp na nu moom it ci lépp waaye gis nga nan doxale keroog noo ngi koy sant noo ngi koy gërëm bu baax mboolem wëllëre yi ñoo ngi leen di sant bu baax ñi ci jëf am na ci ñu bari ay yéene am ci taxawaay wax naa am na ñoo xam ne dama ne démb ñëw nañ fi indi fi loo xam ne xawma ñoom ñu doon di sant PC Ibrahima Bakhoum sëñ Bas laa xamante ci këram mu ne ma bul ma jàppe ay procureur rek ay nangam jàppe ma sa mbagum taalibe sa mbokkum taalibe sa xarit ndax dama lay seetaan ba samay rongoñ di sotti ko ci kanam sama soxla ma yàgg bëgg fu ma la gisee ak fu ma jaxasoo yow te mënu ma ko am ba yàlla booleñ ci ëttu sëñ Bassirou Abdoul Khadir kon nag danaa jóg ngir ñëw uniquement wan la ne la jàpp naa la te yëg naa loolu te liggéey bi li ma waxoon dana ma tee ngaa bàyyi maag samay xarit ñu tàmbalee ko ci liggéey bi fa mu jeexee ñu def lépp te loolu li ci gën a wér te wér mooy wax jooje ba nga ko waxee yëmu ca daa boole jëf loola boole ko ay xaritam ku mu xam na la liggéeyal yàlla ngi ne jàppale ci kon maa ngi koy sant ndax man nag damay wax ne bii uhaadi wa bii uwaali sëñ Tuubaa lay bëggee sëñ Tuubaa lay bañee ku ma bëgg ngir leneen da nga koy wàcc ne xaw ma lu ma lay bëgg ba yitu sëñ Tuubaa woowee mu doon wax waltu basi bi dawama yataama ansi bi abahum ku la xiin béggalal ci man jirim yéen nanga ñun amunu ndey amunu bàyyi amunu dara sëñ Tuubaa lañ def ñu sunu lépp ku ko jàpp nu te ñu jàpp la ku nu woo ci leneen dulu fi ne noonu ku nu dàq ci sëñ Tuubaa lañ lay jëme ku nu dàq ci sëñ Tuubaa nga lay jëm moo tax foo nu séen boo jàppee ne kooku dañuy convaincre ñoom ñoo ngi lay jéem nu lay convaincre dëpp la indi la ci daal waaw loolu mooy suñu bëgg-bëgg waaye ku def lu baax it na nga ko sant na nga koy jaajëfal na nga koy gërëm yéen ñu yor liggéey bi jërë ngeen jëf yàlla na ngeen yeggale yéen kat mën nañu seel gu la wax sëñ Modou Mbouk sëñ Bassirou Ndaw sëñ Daam sëñ Abdou Fatah architecte sëñ Omar moom liggéey bi li ko ci jëkk a tàmbali moom ba mu tàmbali ab noppam ma ci jëkk fukk moom ndax ñàkk a nelaw ak ñàkk a def dara waaye yéen mënagul leen a sant maa ngi yéene yam dese nañ loo xam ne buñ eggee ca biir danañ ko def baax kàddu yi nag mënu ma ko ñàkk yëkkati lu ci des rek na ngeen ma ko jéggal jëf jii nag li tax ñu di ko def am nañ ñaari néeg yuñ fanaan ci Touba am nañ ko fa Daaru bu doon benn watala yi bu ñuy génn dana ne ban la ñuy yóbbu natt nañ ba xam ne yëgunu luñ defal sëñ bi ndax dañuy waxal sëñ bi bokkul ak defal sëñ bi doon ko ne ñu ko waroon it kenn defalu ko sëñ bi moom lu ko waaye defal moom la neex loolu it mat naa bàyyi xel ndax fi ne ku ko mas a joxu juróom ñu ngi takk million ngi lay jox xanaa fay na la kon ku ko jox mbaam ñu lay joxe 4-4 xanaa fay na la kon ku ko jébbal sa bopp nu boole la ñuy jur di la jox xanaa fay na la daam moom wàccu naa ñëpp moo tax fi ne ku tibbali seex war nga koo sant dañ génne affaire bi ñuy jéem a jaayee njàmbaaru kenn feeg ñu ngi koy def dañuy dellu ginnaaw moo tax boo gisee gone yi topp nit ñi di saaga ka wax lu ñaaw dara indiwu ko lu mooy feeg ñi ngi jàpp Serigne Touba di ko wut morom ay saay-saay di taxaw seen kanam dina wax lu bon rek waaye buñ ne daam yaa fi nekk Serigne Touba laqaani ci ginnaaw kenn duñu gis ku beru yàqu barke borom Touba waay dëgg la waay nan na dann Serigne Touba te bañ koo booleeg dara moo tax nu jéem a dàkk bëggam wut as ndaara fu ñuy jànge bañ ko defee sëñ Ahmadou Bade bi dem nañ ba ci université bi toog ak ñoom waxtaan ci ak ñoom war leen ko xamal leen ne
ñëpp mënuñoo jàngeendoo ci université bi te tàmbalee ci université bëgg a jàng day métti Touba gépp buñu mënoon fu ne dañ fay taxawal ay cellules yoo xam ne ay daara lay doon ñu dafa jàngi ba war a dem foofu moom it bii ñëw na fi Cheikh Amadou Badi bi indi fi teraanga yu bari ànd ak ñun wala mbégte mu àndee ci liggéey bi kon nag noo ngi koy sant liggéey baa ngi nii ne dañuy door a tàmbali lu ñu war a tàmbalee mi ngi fi ñaan nañ yàlla it ñii nu dajee bu ñu woote waatee ñu ne dañ ko bëgg a immigré ñoo ngi si sakku nag ñaani ku fi teew rek ndax ku bëgg Sëñ Tuubaa rek am nga ijaaba wenn bayit wu waay man te jekku la noo ngi koy yalwaan nga ñaanal na ko ci liggéey bi yàlla na ko yàlla sontal te yëfi Sëñ Tuubaa lépp lu dul loolu Sëñ Tuubaa yàlla na ci yàlla musal kon noo ngi gërëm presse bi yéen ñëpp ci turu Sëñ Fallou Galass Sylla sunu nijaay mi nga xam ne ba ñu tàmbalee liggéey bi dafa jóg ànd ak ñun ànd ko ñun Cheikh Moustapha jërëjëf ak waa Darou Moxti yi nga àndal yëpp sëñ Cheikh sant nañ leen da ngeen ma baal àq ci wax ji sëñ Modou Mokhtar lii li tax ma tudde ko complexe damay wax ne ku seexloo bokk ak yow du jur di la jox ku seexloo tibb ndab nga tibb ngeen di lekk du jur di la jox te sëñ Modou Mokhtar néegul ba ma mën a taxawal ñaari néeg mu di ma jox doomam ba ma ko joxee ba ma ca amee doom amoo fu ma ko dëkkal waaye lan ma waxoon dane ma boo ko defee danaa la samp ni sorool bi sama doom jëmale na ma Sëñ Tuubaa nee na këru Tuubaa gi nii lay mel te boobu amam néeg bu ne fii door na ma gob Dakar gi nii lay mel na ma lii oto bii lay àndal noonu la ma ko sëñ Modou limal barke Seexu Bari noonu la ma ko limal te lu ci nekk keroog bi may sañ ci kër gi 2015 bi ma koy sañ la yàlla dogal ju dajee xasay door bi 4x4 bu bees tak 0 kilomètre te dane moon kër gi étage la moo ma ko wax 2016 it la ñëw fii toog moo tax rëgaluma dara dama dutal dellu ginnaaw génn nga ci way ñàkk yi doo dem sawara seexub Sëñ Tuubaa lu ñuy baax lu ñuy wax sëñ Modou wax te baat boobu la ñëpp di wër si sëriñ na lay jërëjëf mat naa lijjanti ji nag seen bàyyi daa baax sëñ Modou ba may wax Gana Makhtar 2004 la moom yaakaar naa 2004 lañ doon sa bàyyi si xat doon yokk soorooru doon yokk jumaay daal ma ne ci sama kër bàyyi gee wéeru ci baraag yi ma wéeru du ma ko fàtte mu woo ma téléphone ci appareil Philips bu giri laa yor mu ne ma Gana Makhtar mu ne ko Mbàkke loolu rëy na de mu ne nañ la koy wax lu jant bi tuuti suutur dana ko yegg bi ma mujj wax maag dëru mi ñoo ànd mu ne ma Gana mu ne Mbàkke mu ne ma li ma la mënal lépp def naa ko boole naa la Serigne Touba boo dee dem ay dem dëru mii ne ko ak man mu ne ko ci nga bokk mu jóg fecc kon loolu moo tax ma xam ne sëñ Modou man boobu te kat li gën a yéeme wax naa ko sëñ Modou gaw ma ko woon waxoon naa ko ca kanam doomam maa ngi koy waxaat ca dara moom dama ko bëggoon mu neex ma gundi ma si luy sa géeg waaye xaw ma woon ci baatin ci moom dara gaw ma ko woon waaye bañ féeroo Modou rek laa xam ne waaye xaw ma ko woon nag wax dëgg yàlla yi ma daan waxee lu ci nekk damaa dox ba yegg ci door koo xam waaye ba ma koy wax xaw ma nu muy amee moom dama naan lii koo xam ne laax bu ñu def sukkar da lay të nga naan ko da nga mel nangam fu loolu fu mu mën a amee sëñ bi dama bëgg rek waaye loolu mënta am ci àdduna am na bis dana ma góorgóorlu boo toogee fi sama wet sama xol bi day sax ci yàlla ba ñu tàgg barke Xaadimu Rasuul am na borom alal ju ma xam ñëw naa toog nuyu ko mu nuyu ko mu ne ko ndax Gana sa taalibe bi mu ne ko ni ma bëgg Serigne Touba la ma bëgg kon mooy def ma def almaxtaar bu ma sañoon lu ma jur tudde ko ci li des ci sama dund bu ma sañoon lu ma taxawal tudde ko ma jàpp ne mënee si toogee su alxuraan la daal mën nañ def complexe almaxtaar Mouhamadul Makhtar moom si Cheikh Abdou na ko ñëpp ñaanal mu ko ñëpp ñaanal la kon mbàkk yéen it yàqoo leen ci dara wax nga ko léegi xam nañ ci digganteeg sëñ Bassirou suñu xam ne boobu sëñ Cheikh mii bu teewoon doy na sëkk sëñ Cheikh si Dieye mii bu teewoon doy na sëñ Ahmadou Mbacké ak sëñ Khalil ba sëñ Makhtar ku ci teewoon doy na waaye boo leen àndandoo ñëw yéen ñëpp wane na ne man mësuma leen a mën a fay ci àdduna waaye daa rawati ndax bu ma seen bàyyi jàppoon benn jàpp ngeen ma julli waaye ne leen sëñ Khalil ak lii lépp li ma am ci bàyyam jaay naa ko tàmbaliwaat naa wax ko nee naa ne leen ko waxoon naa ko na ma dimbale naa mel ni mosuma am ci bàyyam dara ngërëmam bi lay sax wax naa ko barki dem nee naa ko li ma la mën a nuyoo daw ma ko nuyoo sa bàyyi ndax aw ma ko woon kon xam nga ne fi nga egg ci man mooy bu ma sañoon lu ma daw defal sa bàyyi di la ko defal jaay naa lu ma amoon sa bàyyi na ma dégg jërëjëf sa bàyyi laa bëgg a dégg jërëjëf sëñ Khalil muy nit ku baax nit ku gore ku woye ku ma sëqacoo dara sëñ Khalil barki dem wax na ko ci daru ma naan nee na toogaay bi yàlla dogalub yàlla waaye néexu ko bu sañoon bàyyam dafay nekk mu di ko gis ne ko yeesluwaat naa joxaat naa ko sama bopp ak sama njaboot liggéey baa ngi nii ci loxoom la nekk moom lépp duñu wor duñu dëpp duñu dellu gannaaw du ma doomi bàyyi
du ma xaritam du ma rakkam du ma moromam ab jaamam la asalaamaaleykum